Tamratul Iftar ak Iftar TV ak Daaru Muxti Baas des na leen dëgtal naafilay bis bi di Ramadan Mubarak ginnaaw julli fajar gu ne ñu ànd ko Sëriñ Xaadim Diop ak Sëriñ Xaadim Jing ak Sëriñ Mouhamadou Basir Sëriñ Basir. Bismillah bokki jullit yi Sénégal ak li ko wër groupe Tamratul Iftar ak Iftar TV ñoo del ci waat ngir dikkalaat leen seen naafila bis bi tey yamoo fukkeelu guddi ak juróom benn ci weeru koor ci atum junni ak juróom ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi naafila gi doon ñaari raka bu ci nekk yaa ngi ci tari fatihatul kitab ginnaaw ba nga teg ca iza zulzilatil ardu ba saar wa jeex fukki yoon ci fàttali mbokk yi naafila gi benn sëlmal la ndax sëlmal boobee mooy ëmb ñaari raka mu yóbbu la ci nga def ñaari raka lii nag ñu ngi ko jëlee ci téereb Sëriñ Souhaïbou Mbacké rahimahullah groupe Tamratul Iftar ak Iftar TV di leen ñaanalaat kooru jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.